الحمد لله الذي أمر بأداء الأمانة إلى أهلها، فمن حفظها نجا ومن خانها خسر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، مع كفر المشركون به إنادا لم يشكوا أبدا بأنه هو الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، أوصي نفسي وإياكم بما أوصانا الله بها، وهي التقوى. إخوتي، فإن للأمانة شأنا عظيما في ديننا، فلا يكون المؤمن مؤمنا حقا إذا كان آمنا. قال عليه الصلاة والسلام: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا أهد له. قال تعالى: إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. mbokk yi, gannaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi, di wax ne xutba bi dafa jëm tey ci wàllu kóllëre gi nga xamee ne yàlla dafa ne nañ koy joxe. delloo kóllëre wareef la. ku wattu kóllëre nag mucc nga àddina, mucc nga àllaaxira. ku sànk kóllëre nag perte nga àddina, perte ngay tamit àllaaxira. ñu bëri nag boo waxee kóllëre dañ koy bugg a teg rek yemale ko ci ndénkaane yi. li ma la dénk nga war ma ko delloo, ak yi ñu séq nga war ma ko delloo, war la ko delloo, wala secret yi ñu séqante. foofu la ñu bëri di bëgg a tënk ne mooy kóllëre, waaye kóllëre lépp la. mboolem xeetu jaamu yàlla yi kóllëre la ci yow. julli kóllëre la, koor kóllëre la, aj màkk kóllëre la, lépp kóllëre la. waaye li ci gën a siiw ci jëflante yi moo ci gën a nag a garaaw yi tamit nag. waaw li kóllëre yi bëri nag bi ci gën a garaaw mooy kóllëre yi jëflante yi, ndénkante yi. alal la wala wax la wala jëf la, yooyu kóllëre yi gën a diis la. ñu ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla subhanahu wa taala. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi jaamu yàlla di ab yonentam, mi nga xamee ne moom sax biñ ko laa yónni nangul nañ ko ne moom saadiq la, amin la. boobu kenn yónneegu ko woon. ñi ko gënoon a bañ muy mushrikuuna yi doon ko xeex ne du fi jibe yi tamit loo wax rek ñu ne kii daal mooy as-saadiqu al amin. kii mooy ki nga xamee ne mooy yonent bi wax dëgg, te mooy yonent bi nga xam dafa am kóllëre. ba sax gëmuñu ko, waaye seen alal wóoluwuñ ci kenn mu dencal leen ko ku dul suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te ko boobu yónnee guñu ko woon. bi ñu ko yónnee moom dépassé na loolu, parce que yonent yi jiitu woon yëpp ku ci nekk pour nga convaincre say nit il faut nga ne leen man inni saadiqun aminun. man kat yàlla ma yónni te dama wóor ci li ma leen di wax, dama am kóllëre pour ñu gëm la. waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko waroon a weddi ñoo ko njëkk a wax ne yow saadiqul amin nga. kon foofu jiitu na fa yonent yi, xam nga lu bëri. ki nga xam ne balaa mu lay convaincre mu ne la man dama wóor, waaye nag moom melul noonu ci ñoom ñoo ko ne yow da ngaa wóor avant muy wax ne man dama wóor, comme ni ko yonent yu jiitu woon doon defee. kon kóllëre lu am solo la ci jullit. mooy lépp sax, mooy defar àddina, mooy defar àllaaxira, mooy def jullit sax dëgg jullit. doo mën a nekkub jullit lu dul boo amee kóllëre. yonte bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku amul kóllëre amuloo diine. waaw ku amul diine yi tamit amuloo kóllëre. maanaam kóllëre daal moog diine ñooy ànd. comme nuñ leen mosoon waxee ne yàlla dafa seexale diggante julli ak asaka, seexale diggante ngëm yàlla ak jëf ju baax, noonu la seexalee kóllëre ak li nga xam ne mooy gëm yàlla nekk jullit.
maanaam ku amul kóllëre moom dëgg-dëgg boo nee jullit nga yi tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku amul kóllëre nekkuloo li nga xamee ne mooy moo am nekkuloo ab jullit. su ko defee mu buute nag ak dafa bokk sax fecc kóllëre ci jikkoy naafeq yi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limaale. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ayatul munafiqi salasatun nee na boo buggee xam mandarga yi naafeq ndax kii naafeq la am déet nee na ñett la mooy fu mu waxee rek wax naka sudul noonu waaye fu mu la diggee yi tamit foose la fu ngeen kóllërantee mu wor la. ñett yi kenn ku ci am benn dëgg-dëgg am nga benn melokaana ci melokaana naafeq waaye ku leen boole yëpp nag wax dëgg naafeq nga boo xamee ne bu mu sëkk nga comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. am benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog di xutba di waxtaan ak saxaaba yi benn waay dugg si ne ko yonent bi fekk mu ngi waxtaan mu ne ko kañ la saa di taxaw yonent bi continuer waxtaanam rek mel ni da koo déggul saxaaba yi naan waaw yonent bi da koo déggul wala da koo tànk xam lu bañ koo tontu rek yonent bi continuer waxtaanam ba waxtaan ba mu pare mu ne ana ki doon laaj saa kañ lay taxaw mu ne ko maa ngi nii mu ne ko saa soo xamante ne bii kóllëre amatul booye boo xaaral saa waaw saay woo demee ne bii gis nga ne kóllëre amatul rek booye boo nga xaar saa mu ne ko mooy loolu mooy lan mu ne ko saay wu ñu yëkkatee mbir jox ko ku ko yeewul xaaral saa loolu tam fekk ci kóllëre la kóllëre gu mag la sax loo xamee ne responsabilité boo xamee ne attanuloo ko ñu jox la ko kooku kóllëre gu mag la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kim gënoon a bëgg muy Aba Sarrin bu ko mosoon a laaj pal daf koy tapp ne ko Aba Sarrin da ngaa néew doole te lii kóllëre la te yawmal qiyaamati gàcce rek la lay indil wala safara bu fekkee ne taxawuloo ko taxawaay bi nga xamee ne moom nga ci waroon taxaw kon ñu bëree ngi laaj fonction waaye dakete dañu xamul ne yawmal qiyaam dafay diis yawmal qiyaam tamit boo ko respecté wul gàcce lay doon koo bëgg sax doo ko jox fonction bu diis boo xamee ne attu ko ki nga bëgg dëgg-dëgg da nga koy yëkkatil yen bu diis bi waaye doo ko teg yen bu diis su ko defee loolu yëpp mu ngi aju ci li nga xamee ne mooy kóllëre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wattandikuloo nañu ko lu bare mu ne saay woo demee ba gis ne nit ñi amatuñu kóllëre boo yeboo xaaral ne léegi rek àddina tukki mu ne ko naka la ñuy koy xamee mu ne ko saay woo gisee ñu yëkkati mbir jox ko koo xamante ne bii yeyoowu ko attanu ko boo yeboo nga xaar rek léegi àddina tukki kon. waaye sax mbir mi passé na foofu ñàkk kóllëre xam nga dee ci yoonu yàlla ci jihaad ci yoonu yàlla nga dee mbooleem loo amoon ci ay bàkkaar effacé wu na ba mu des fecci kóllëre moom boo dee woon ay yoon ci jihaad yi tamit moom di nga ko fay doo dugg aljana te delloowuloo ko bu yowmal xiyaamee dikk na ci hadis bu yowmal xiyaamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki fecci woon kóllëre même bu fekkee dafa dee sax ci jihaad dañ ko naan ana kóllëre ga dellool kóllëre gi gaaw nga doog a mun a dugg aljana mu ne ko amatuma ko parce que àddina la woon ne ñu jël ko sànni ko safara muy féey ci biir safara di féey ci biir safara ba yegg ca suufu safara fekk fa kóllëre ga waaw mu daal di koy jël pour yëkkati ko pour jox ko boromam waaye mu tarxiis daal di daanuwaat yëf ya daanuwaat kóllëre ga daanuwaat ci biir safara mu continué waat xuusaat pour jëlaat kóllëre ga pour jox ko boromam noonu lay nekk bi ilaa yawmi diin noonu lay nekk rek waaw loolu rek mooy nekk mbiram kon ak nag li mu fi mu deewee xam nga ne ku fa dee woon dëgg-dëgg yaakaaral nañ la aljana kooku pour won la rek diisaayu ñàkk a joxe kóllëre mooy li ñu gën a fonk ñun waaw ku nekk ci ñun yàkkamtiwuloo jëflante ak nit ba nax ko waaw nga defa ne danga koo naxuloo ko waaye moom moo la nax parce que bu yowmal qiyaamee bu la ko baalul di nga ko fay su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy nettali ñaari waa yoo xamante ne bii ci banu Israël lañ bokkoon kenn ki dafa ne lebal ma morom ki junney diinaar mu ne ko indi seede mu ne ko soxlawul seede yàlla doy na seede mu ne ko kon indi garanti mu ne ko soxlawul garanti yàlla doy na garanti su ko defee moom it mu nangul ko loolu te il faut nag dafay ñibbi ci buy ñibbi de jéggi dex waaw nee na mu ñibbi daal di dox ay soxlaam ba rendez-vous bëgg a xam ne ci la ko waroon fay jot mu ñëw ca tefes ga pour gis gaal gu ko yóbbu pour mu fay ko nee na gisul gaal
mu xaw fa yendu gisul gaal mu ne yàlla moo nekkoon sama seede moo nekkoon sama garantie mu for benn matt rek dal di bind benn leetar laxas ci xaalis bi dal di takkaat matt bi sànni ko ci géej gi ne ko yàlla yaa nekkoon seede bi te yow yaa nekkoon garantie bi tamit waaja yi tamit dal di xam ne tey mooy rendez-vous bi ma waaji waroon a fay ndax xëy na yàlla indi ko sax mu waru gaal moom it mu dem ca tefes geneen nga di xaar gaal ba ngoon jot amul gaal mu ne waaji da ñëwut ndax gaal ñëwut nee na mu wëlbatiku géej gi sànni na ay matt mu for ci doo yóbbu pour jaaroo ko bañ demee ñu xar benn matt fekk ca leetar bi ak xaalis ba waaw kan lañ seedaloo woon yàlla subhanahu wa taala mu sànni ko ci géej gi mu jàll waaje yi tamit loolu xelam darul sax mu jëlaat yàlla def mu amaat gaal dem dabi ko ne ko ci géej ga laa yendu aw ma gaal dama ñëwoon pour fay la sa xaalis mu ne ko est-ce que yónneewuloo kenn mu ne ko yónneewuma kenn mu ne ko yàlla fayal na la waaw yàlla fayal na la saxaaba bi nettali xadis bi mu ne keroog bi ñu yonent bi nettalee lii mosuñoo coow ak bare wax ak werante ci kanamu yonent bi lu ëpp bis boobu la keroog ñu naan ñii kan moo ci gën a baax ñii kan moo ci gën a maandu ñaar ñii werante woowu moo nekkoon coow la ci kanamu yonent bi nga xam ne mosuñu saña yëkkati seen baat ci kanamam waaye lii jaaxal na leen ba ñu yëkkati seen baat ci kanamu yonent bi kenn xamul kan moo gën a maandu ci ñaar ñi le loolu bëri na ay xisa yuy wone maandute ndax dañoo xam li muy jur ci àddina boo ko defee ak li muy jur ci àllaaxira bu fekkee ne defuloo ko maa ngi bëgg a guddal waaye mënoon nañ ci dem ci yu bëree bëri pour ñaax suñu bopp pour ñaax ñëpp pour ñu gën a jàpp li nga xamee ne mooy kóllëre te kóllëre dëgg-dëgg jarta xeeb loo ci am rek joxel bu la yàlla fayee incha allah nga kontaane moom dong mooy li nga xamante ne bii boo ko respecté loo respecté wul rek da ngay dem aljana xamuloo ne moo tax sax aadama tànnoon ko waaw parce que yàlla def ko ni lii kat kóllëre la mu ne ko lu ma ciy am boo ko respecté dem aljana boo ko respecté wul dem safara mu dëgër fit daal di koy jël waaw mu dëgër fit rek daal di koy jël parce que aadama nag xëy na dëgër na mën na koo respecté waaye ñun suñu jamono mënuñu koo respecté waaw jëloon ci yu bëri yi tante sens sax moo tane woon waaye jël kóllëre gi te respecté ko musiba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dina yegg jamono boo xam ne dañ naan dëkk sangam day Tamba day quartier sangam dégg nañ ne am na benn waay bu fa am kóllëre da ngay wër fii ba Tamba doo gis kenn ku am kóllëre dañ la naan dëkk sangam ci Tamba kat dégg nañ ne amoon na fa benn waay bu mosoon a am kóllëre est-ce que yegguñu ci jamono boobule bu fekkee yegg nañ ci nag bu ñëwee boo takk suñu bagage xaar saa comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima gannaaw bu ñu santaatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wéy rek ci yoon wi nga xamee ne ci lañ nekkoon muy ñaax suñu bopp ci li nga xamee ne mooy kóllëre ci bañ di ko sànk bu ma la nettalee beneen xissa boo xamante ne bii yonent bi moo ñu ko nettali ba tey mu ne dafa am ñaari nit yoo xamante ne bii dañoo jaayante woon kenn ki moo jaay ka ca des suuf mu fay ko moom suuf si su ko defee moom bi muy gas suufam si mu moom mu dal di daj ci biir suuf si benn njaq boo xamee ne oora ci ne wurus moo nekk ci njaq li gannaaw biñ jëndantee ba noppi mu jël njaq li dem ci waa ji ne ko suuf nga ma jaayoon kat jaayuloo ma woon njaq wurus am yaa ko moom mu ne ko déedéet man itamit kat suuf laa la jaayoon ak lépp lu nekk suuf si yaa ko moom de ñu koy puusante di puusante njaq wurus suñ jamono bii est-ce que danañ puusante 10 000 francs ku nekk da nga koy bëgg a moom ku nekk da nga koy bëgg a moom njaq wurus la ñuy puusante kii naan maa ko moom moo nekk ku ko ci jëloon nag yaa ko moom ki nga xam ne jënd na suuf si kay dëgg-dëgg di ko gas fekk ci alal yaa ko moom am na nag loolu ci lislaam digal nag alal joo for te amuloo ci benn effort am na loo ci war a génne moom
waaye nag sa yëf la waaye kële yi tamit ragal yàlla ba ne ko kat am yaa ko moom mu ne ko am yaa ko moom ñuy xëccoo loolu foofu nag la kóllëre mën a yem foofu la ragal yàlla yi tamit mën a yem ne bi ñu defee loolu ñu koy xëccoo di ko xëccoo ñu dem ci benn borom xam-xam ne ko waaw ñun de lii moo ñu dal jaay na ma suuf gas naa ko fekk naa ci wurus nee naa ko yaa ko moom mu ne ma déedéet yaa ko moom yow mi moom suuf si dañu bëgg nga àtte ñu mu ne leen est-ce que am ngeen doom kenn ki ne ko man de am naa doom ju jigéen keneen ki ne ko man de am naa doom ju góor mu ne boole leen ngeen jox leen njaq bi muy seen cadeau te ngeen ciy génne def sarax ci yoonu yàlla xoolal loolu ragal yàlla encore ati xoolal boobu kóllëre nga xamante ne bii dëgg-dëgg wute na ak sunu jamono bii tey da ngay jéem a këf sax loo moomul waxuma la nag di bàyyi loo xamante ne bii lew na la kon nañu wattandiko wor yonente bi nee na même buñ la woree yow bul wor fala taxun man xaanaka ku la wor bu ko wor kon ñaari wor mooy mujj am boo yemoon ca noona rek benn wor fi nekk neex naa arrangé waaye bu fekkee ne man dama laa wor yow it nga bëgg ma delloo wor gi dafay bare rek kon nag bu ma la woree yow bul ma wor ndax mbir ma yem fa waaye warante gu bëri gi fayonte gi ci loo xam ne baaxul day tax lu baaxul li rek di gën a bëri kon loolu tamit lu ñu war a wattandiku la ma jeexalee ci xissa bi ma lay wax nga xamee moom it doy na sëkk ci ragal yàlla ak li nga xamee mooy kóllëre dafa am benn waay bu doon dox ci benn yoon wi nag dafa am garabu pom wala mango bu la waxal lu la neex ci fruit yi dafa daanu ci mbedd mi moom mu doon tukki xiif for ko daal di ci lekk commencé lekk ba mu yàgg mu ne man li may lekk moom ma ko maa ngi jël àq ju ma moomul kii bu ma ko baalul safara laa jëm mu def pexe dem ba ca dëkk ba laajte kan moo moom tool bi ñu ne ko tool bi day góor sàngam moo ko moom demal ci moom mu nga nële mu dem ci moom ne ko man kat dama doon tukki jaaroon ci suufu tool for fab mango lekk naa genn wàll gi nag sama xel ne ma moomoo ko ma ne woon naa ñëw nga baal ma ko bu fekkee mën nga ma ko baal wala nga wax ma njëgam ma daal di koy fay mu ne ko noo tudd mu ne ko man de saabit laa tudd mu ne ko man saabit laa tudd mu ne ko du ma la ko baal de waaw il faut nga fay ma ko te li ma bëgg nga fayee ma ko mooy dama fi am benn jànq su ma doom bu nekk ci biir xanaa nga takk ko waaw boo ko takkee daal su ko defee ma mën la ko baal waaw mu ne ko aywa mu ne ko attention jànq bi nag dafa silmaxa te yi tamit dafa lafañ te yi tamit dafa tëx te yi tamit dafa paralysé waaw mu ne ko waaye yow tamit góor gi soxna su mel noonu yi tamit mais mu xalaat ne ak lu mu garaaw denc soxna su mel nii bu ko baalul safaraa ko gën a garaaw xam na ne safaraa ko gën a garaaw mu ne ko pa nangu naa mu ne ko demal mu ngi ci biir waaye bi mu demee bi mu nuyoo am ku ko fay mu ne man dañ ma ne woon ndaw si dafa lu te ki ma fay baat bu leer nañ la ma fayee waaw bi mu yeggee ci biir men mandarga yañ waxoon ci moom yëpp fekk ko ci ndax jóg na gàttandu ko waaw mu ne ko nag boo gisee sama baay wax la loolu man damaa lu parce que du ma wax lu dul yàlla te du ma jëwi tamit damaa tax du ma dégg lu dul yàlla damaa silmaxa du ma xool lu araam damaa lafañ parce que du ma génn jëm fenn fu xamee ne neexul sama borom kër wala neexul yàlla mu ne ko loolu moo nekk seen sëy waaye lu ñu jur sëy bu barkeel boobu lu mu jur am na kenn ku mu jur koo xam ne bokk na ci ngir yu mag yi boo limee Malik limaale ko muy Abu Hanifa xam nga dañ naan Nu'man ibnu Sabit Abu Hanifa la jur su ko defee Abu Hanifa ñaari ñooñu ñoo ko jur kóllëre googu ñoo jur kilifa googule kon bare na sëy bu ñu woyofal tuuti nii waaye ndekete la mën a jur ëllëg ci ay kàngam ak ay borom xam-xam ak ay ñu baax yow sax xamuloo ko kon nañu yombal mbir yi incha allah te nañu delluwaat fonk kóllëre gi wax dëgg yàlla bëggoon naa ci xaw a gën a leeral lu gën a leer te indi naa ko yi tamit waaye bëgguma la ne tee lu bare incha allah rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba naar rabbana salamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانظرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.